gis nga way xale bi ma barde ci yaw xale bi sama xel dafa nek ci yaw cuma ci la bëgg momay jar nelaw ci gëma bu ma sori yaay sama gelaw may sa kin duggu ma ya ma mana safal ya ku na ma ngi ni ya ma mana jagal National Bombs. Crazy.